salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني على ماهن ما الأبصر والسفر bi mu ñëwee mi ngi ànd ak Oustaz Ibrahima Faye mii di sa taalibe di sa njaboot di ko am taxawaay Thiès di taalibe Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké di ni ko am Pastef waaye maire jël ko taf ko ci wetam xew-xew diine bu mu dem ànd ci ak moom fu mu mënta demee yebal ko fa mooy muy ko am taxawaay rajo Thiès yee rajo bi ñu wax Sud FM moom mii moo fa yor kàddu murid yi depuis jamono Serigne Saliou Touré moo ko fa yebaloon ba léegi ma nga fa def liggéey bu sell di suñu rakk di suñu xarit di suñu mbokkum taalibe. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi Cheikh al Khadim di nuyu suñu jawriñ ji di seen Cheikh Bassirou li nga xamante ni fierté la ci yoonu murid fierté ci l'islam ñu ngi ànd ak monsieur le maire docteur Babacar Diop ak mboolem waa ville de Thiès ñoo siyaar si Serigne Cheikh Bassirou moom Cheikh Mouhamed moom si Serigne Abdoul Khadir ci taxawaayu Thiès ak taxawaayu màggal bi sant sunu mbokk mii ñu fa nekkal Ahmed Sallou ci taxawaay yamu am ñu doo koy seeree ndax ñun mën nañ koo seeree sunu borom moo ni wa qulu linnaasi husna dee leen wax ci nit ñi lu baax yàlla dogal Thiès ni mu toll ñu dénk ko docteur Babacar mu ànd ak ñi mu àndal yëpp monsieur le maire Aline Diop jigéen ñi góor ñi mag ñi ndaw ñi mun leen jee ñëpp nañu dem siyaare ji Touba ca Serigne Cheikh Bassirou Moussa Abdoul Khadir ndax yëg nañu ni Serigne Touba du doyloo ku doyul te ñi fi ku fi nekk sama yu baax yëpp doyloo nañ la réew mi yëpp it bàyyi nañ la xel ñun dongay Cheikhul Khadim it ñu la bàyyi xel parce que déclaration boo def dañ koy décortiquer pièce par pièce parce que loolu mooy suñu cër monsieur le maire daal di wax ni fii ñuy jëm moo tax visite bu officielle la boo xamante ni yàgg nañ koo naal yàgg nañ koo bëgg moo tax bi mu tàggoo kilifaam Serigne Moustapha Abdoul Akram dafa ne yéen ngi jëm ci ku baax Serigne Moustapha Abdoul Akram ndax moom maamam seex la ci yoon wi bàyyam kasalika moom it kasalika kon moom moo tax mun mën nañ toog fii ci kanamu sëriñ bi kon siyaare waa Thiès ak nuyoo waa Thiès ak taxawaay waa Thiès ci màggal gi lu mu ci def nee na gàtt na moo taxoon mu ànd ak ñi mu am ci góor ñi ak jigéen ñi bu ñu limee du ñu jeexal ñi ay bus la ak i oto ñu jiit la ñëw ngir siyaar si la moo tax mu ni ma nañu ubbi bu ko defee moom mu tëj kii nag di monsieur le maire Aline Diop mooy deuxième adjoint au maire bi di njaboot ci kër Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu moo tax lu ñuy def dañ ciy ànd ak moom ak mbokk yi mu ko àndal yëpp ak cabinet bi directeur de cabinet baa ngi nii chef de cabinet baa ngi nii ñoom ñëpp nga nii ak jigéen ñi adjoint yeeg yëpp kon daal na nga xam ne sa njaboot ñooñu sa kanam te ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala ñu yàgg la fay fekk te it Serigne Touba fa may daanelee samaam daf ni woon ataani allahu fi ruuxi wa fi badani ma la yurali sawasati bi la tuhami yàlla def na ci sama jëm loo xamante ni ak sama ruux ginnaaw man doot leen ko gisaat kon loolu saa su nekk ngeen koy gën a jëmmal ndax la fi Serigne Touba bàyyi woon leg bi ba tey yéen koy défendre ak lu mu leen jaral rek yéen a ngi ci moo tax ñun ñi seen i dongo ñu ngi seen ginnaaw kon monsieur le maire bismillah. asalaamualeykum wa rahmatullah. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di indi nuyoo waa Thiès yëpp nuyoo conseil municipal nuyoo population nuyoo kilifa diine Thiès yëpp ci diine boo mënti bokk ci tarixa boo mënti bokk am mbégte ñëw fekk la fii ci sa dëkk ñëw daje ak sa jëmm ju tedd ji di nuyu Ahmed Saloum mi nga xamante ni moo coordonné suñu ñëw fii lépp rafet
di la masaw ndax li nga yanu moo tol noonu bu ñu la xoolee li ñu sëñ Ahmed wax ci biir néeg bi léegi dañu lay yërëm waaye suñu boroom ku mu naruta fay du la liggéeyloo kon gis nañu coono boobu yàlla na la suñu borom fay yàlla na la maam Cheikh Ahmadou Bamba daldi fay. dañu ñëwoon ziyaare ci sëriñ bi ci màggal gu tedd gi nga xamante ni ci la ñu jëm ñëw indi nuyoo waa Thiès waaye ñëwit feddali suñu diggante ak yow ci njureel gi ñu jur ci nekk sa doom bu ñu nekk waaye nekk sa taalibe dellu dénk la suñu bopp ci biir ci biti waaye nga ñaanal mbooloo mi ma àndal yépp di ay conseil municipal di ay góor di ay jigéen ñi ñëw bokk ci ay délégation bi ñoom it ñëpp nga defal leen ñaan yàlla yokk leen yiw nga ñaanal waa Thiès nga ñaanal ñu nit ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu yor ci conseil municipal boobu yéene yi ñu am ci dëkk bi yàlla dimbali ñu dooleel ñu ko bañ man ko matal xam nañ ni délégation yi bari na wax ji jarul mu gudd li am solo rek mooy ñu ñëw ziyaare si la indil la nuyoo waa Thiès yëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi delloo nuyu bu baax docteur Babacar Diop di maire Thiès ak mboolem délégation bi mu àndal bépp bàyyiwuñ ci kenn buñ ci tuddee Ahmed Saloum tudd ci Serigne Ibrahima Faye ak sa adjoint maire yi ak sa directeur cabinet ak mboolem ñi nga àndal ñëpp ndax daanaka bàyyiwu fa kenn di la yóbbanteem di yooyu it ci suñu xaritu bopp di suñu soppe Serigne Moustapha Abdoul Karam nga xam ne képp kuy njabootam rek sama njaboot démb rek maa ngi koy seere ci taxawaay bi mu am ci man ak jàpp ak cofeer gi yàlla def sama digg ak moom kon ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ndax ba nga fi géejee yàggut ci màggalu Sëñ Abdou Khadre gi kon yitte dëgg-dëgg ak bokk gi nga bokk ci biir yoon wi ak taxawaay bi nga taxawee ci biir réew mi moo tax nga dellu si waat kon nag ñu ngi bëgg bu baax di la sant di la gërëm ci taxawaay bi nga xam ne am nga ko ak ngëm-ngëm bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci yow yàlla gën laa dimbale ba li nga gëm di ay principe yoo xam ne ci ngay dox ba ñëpp xam la ci yàlla na la ci yàlla sàmm ba nga bañ ko wàcce te xam ne jiite mu yombut ndax sayyidul xawmi xaadimuhum jiite moom nattu la ku yàlla nattoo ba nga nekk ci kanamu nit ñi rek la la war rek mooy fexe ba loolu leen gën a mën a dimbale rawat na ñi néew doole boo ko defee rek suñ borom moo lay jàppale boppam ndax ngërëmu nit ñoom kenn mënu ko am Sëriñ Tuubaa daan wax ne boo leen sonn ci sàkku ngërëmu bindee fi ndax ku ko jéem doo ko mën a am te ku yàlla defal nga jéem ko ba am koy du la jëriñ dara kon nag sàkku leen ngërëmu ci bindee fi bu leen gërëmee bindee fi gërëm leen te ñu ko sañ bañ waaye li am solo nag bu fekkee da nga nekk ci responsabilité nii ñëpp doyloo la doyloo ko nag day am lu koy sàmm la koy sàmm nag mooy ñi nga jiite naw loonte ak looy def ñu bañ ca amul dégg looy defit nga diisoo ca ak ñoom ku koy def ndax joxe moom mënta matale ñëpp waaye li am solo moom ak yëg mën naa da jëri ñëpp li ngay liggéey muy leer ci seen bopp itam am shafaafiya loolu itam bokk na ci di sàmm ab liggéey te xam ne ne yow boo góorgóorlu bokk nga ci ñi nga xam ne mën ngaa amal njëriñ réew mi ndax sa xam-xam ak sa ngëm-ngëm te ñaar yooyu nit dana am xam-xam te du am ngëm-ngëm bu yàggee nit ñi mën nañoo toqi waaye bu ngëm-ngëm bi jiitoo xam-xam bi topp ci rek yàlla mën na la dimbale kon nag ñu ngi sant di fedd di kóllëre gi teraanga yi nga xam ne yaa ngi koy jëmale yëpp itam ca dëkk ba ak lu fa xew ak yi ngay jëmale fii ci dëkk bi it xam ne fi nga bokk loolu lépp yëg nañ ko kon ñu ngi lay ñaan yàlla sàmm la defal ndimbal defal tawfeex maire bi nga xam ne yor ko itam mu bokk ci maire yi gën mag Sénégal yàlla rek suñu doon defal ndam ba yaakaar yi nit ñi am ci dara bañ ko tas barke Sëriñ Tuubaa ak barke bis bi
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر